asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Tekima TV soxna Asta mu Serigne Saliou ngeen di jàkkaarlooti maa leen ko digoon dama koy def saa su ne ba tey nag ñu ngi janatu tey di bisu màggalu Touba fi ñu dalal nii tembe fi lañ nekk war a jàkkaarloog mbokku taalibe yi waaye dafa am ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom lañ seesi ki ci mel ni borom kër gi waaye laata ñu ñëw ci moom rek dañuy wax ak suñuy sponsor yi nga xamante ni mooy waa premier bi mooy waa Lafi Mest moo nekk ayta bi nga xamante ni tee bi doone dama koy naan parce que dama yore estomac duma ko naan dama yore ulcère parce que duma ko naan mën na ma sonal wala su ma ko naanee duma nelaw déedéet tee bi dafa naturel danga koy naan di sentir goût bi en même temps dafay faj tee bu baax a ngi nii bu neex te baax ci wér gu yaram waa Lafi Mest ñoom ñoo koy joxe ku ci bëgg aussi numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf écran bi du ma fàtte ñi nga xamante ni mooy di golden da baax mi nga xamante ni moom moo yor plaque chaîne yu baax yi am na 1 gramme bi ba 10 gramme bi ba original moom moo ngi nekk fi nga xamante ni mooy marché HLM du ma fàtte ki nga xamante ni mooy Mariam Sarr wala restaurant au griot moom mi ngi nekk fi nga xamante ni moo di Guédiawaye école en face école 17 du ma fàtte ki nga xamante ni moo di Mounas borom jëg topp ma woon la yoon bi foofu laay taxawee nag tuuti di nuyu ki nga xamante ni mooy sama maman Matou moom borom chaîne bi yéen a ko gën a xam mooy sama patron dama koy nuyu bu baax a baax di ko saluer mooy borom TV moom moo ñu tekki ba tey te dara tënkootuñu foofu la ñuy jaana tekkeeku bu baax a baax di waajal di ñëw ci li nga xamante ne mooy bisu màggal bi ànd ko kan suñu benn papa nañ ko dem xool yi ba xam suñu papa lañ lay indi. yàgg na waaw waaye day doog a ñëw ci yow mais ñëpp xam nañ ko boo tàppee Tekima TV rek da ngay gis suñu fay def yëpp ndax lépp li nga xamante ne programme la bu jëm ci wàllum diine ak aada ak yëpp Tekima TV daf ciy dox ndax Tekima TV dafay nekkal askan wi yëpp. xàmmeewul mag la ndaw la te xeebul kenn bësam foo mënti nekk boo woowee Tekima TV dina ñëw defal la li nga bëgg ci sa bës waaye ñu nekk ci bis bu am solo papa muy màggal Touba ñu ñëw dal si la fii sa dal ñu gis ni dal bi yaatu na lool ku ne xam nga ne journaliste ku ko mën a dalal ku ne jàmbaar nga ndax bari nañ ay cëfar te papa gis nañu dal bi daal macha allah marhaban jàppale nga ñu yaatal nga ñu dara manqué wu fi chaque jour yaa ngi ñuy nemmeeku. ñu lay laaj papa naka nga gisee màggal gi ak daluwaay bi ak fi ñu toll nii tembe ci wàllum cant gi. waaw xanaa lu jëm loolu bi ngay wax moo commencé ko bàyyi xel léegi ndax xool dëgg daaw ma ko bàyyi xel comme dañuy yëngu ci mbirum diine ak yooyu ni nga ko waxee noonu kon danaa commencé bàyyi xel léegi di ko seetaan ndax kenn ku nekk tam booy seetaan da nga war a seetaan lu la jariñ waaye man du ma seetaan lu ma do jariñ waaye comme da ngeen benn affaire diine mi ngi ci biir. kon ko daan sa war dugg ci télévision li ko seetaan léegi waaw màggal gi nag ni nga ko waxee moom Touba fii moom kenn defee amul dara lépp sëñ Touba moo ko moom ndax sëñ Touba mooy yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg moom moo woote ne julli ñëw léegi ngeen sant la ma yàlla suñu borom kon ñun ñu xam ñu suñu borom ñun la jagal ñu dëkku Touba kon suñ bi boo wootee ñi ñëw ñun dañoo war a ubbi suñu dañuy yaatu xajal leen man nii bii wi nga xam lay fa naan depuis ñëwee ba léegi tey léegi laa doog a dugg ci nii bi nii ba léegi nu nga dugg ci néeg bi nii ndax dañoo war a génn néeg yi wàcc lal yi xajal leen ngeen yaatu nekk ci jàmm waaw màggal gi moom noonu daal laa ci tàmbale moom ñoom yar ak teggin ak bëgg sëriñ bi ñoom ñëpp amul kenn ku ci noppalu kenn ku ci nekk yéen ca la ngeen war a nekk góor ñi ñu ngi nekk ca lañ war a nekk lépp bëgg sëriñ bi la rek kon nag ñoom itam du du ñaanal leen ñoom itam ñu gudd fan yàgg koo def ndax man yar laa gis ñoom ak teggin ak bëgg sëriñ bi ak nungoo liggéey sëriñ bi waaw. sa njaboot gi. waaw sama njaboot gu bopp te moom kenn ko nekk boo seen sa njaboot moom waaw te kenn ko ne boo seen sa njaboot bopp itam yàlla ñu fay njëkk jóge itam kenn ñaanu yàlla di ñaan sa di jiite sa njaboot. waaw kon xanaa di def rek ñaanal leen ñu gudd fan rek di bëgg lu baax tey bon rek. gis nga sam papa moo nekk noonu li mu wax yëpp ay kàddu cant la ak li nga xamante ni moom la sëriñ bi daal di digle ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di la wax papa ba déwénati incha allah jërë ngi jëf. asalaamaaleykum barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou suñu sang bu tedd bi yàlla na fi yàgg lool te wér mais sëñ Saliou digal Thioune ñu te sant sëñ Xaadim Thioune di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér
instant bi may waxee soxna Asta mu Serigne Saliou moo leen ko digoon te moo koy def ba tey maa ngi fi dalu bi nga xamante ni mooy Touba Malika jëwriñ Ngagne Bey moo nekk fi ñi nga xamante ni mooy waa daara ji dend ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ Mouhamad Ndaw dend ak ki nga xamante ni mooy tur bi Mouhamed Diallo dañuy daal di jox ñu daal di nuyoo bu ñu paree ñu daal di doog a wéyal suñu waxtaan salaamaaleykum jëwriñ. waaleykum salaam soxna Absa. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi am tawfeex bu baax a baax. ñu fekk la ci daara ji nga xamante ni mooy Touba Yembal lan ngay wax ak téléspectateur Tekima TV yi. waaw xanaa di santaat rek. waaw di sant sëriñ bi bu baax. tey bëgg ci màggal gi. màggal gi neex na lool barki kii sëriñ Saliou di bëgg ci waa daara ji yëpp jërëjëfat sëriñ Saliou. jërëjëf lan ngay wax daara ji ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan ak naka nga dundee dal bi ñu gis ni bernde yi bari na lool tey di jouru màggal mu nekk loo xamante ne lu rëy la ci daara Touba Malika jëriñ ji di Ngagne Bey nekk fi ngeen teewal ko fi lan ngay wax waa téléspectateur Tekima TV. waaw jërëjëfaat Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Béthio yërmandey Serigne Saliou ji yàlla yërmandeem saaw ci àdduna sépp ak ci barkib Serigne Saliou sunu xalifa Serigne Saliou ndigal yàlla na fi yàgg lool sunu wasila Serigne Khadim yàlla na ëpp ndam waaw di santaat Serigne bi bu baax a baax a baax xanaa di bëgg rek te di xamal téléspectateur yëpp ne li Serigne Touba déele ci màggal loolu dong nga fi am. muy lan ak lan jëwri muy ren di bernde Serigne Touba dane woon saa su bisam bi dikkatee nañ ko santale te cant gi daa mënta weesu togg waaw bernde bi rek barki Serigne Saliou moo tax daanaka lépp taw feexe togg nañ bernde nañ ñëpp a bëgg waaw te Serigne Touba daa waxoon ne maanaam ku sama mbëgg maanaam ku sama mbëgg nekk sa mbëgg waaw te ñun foog naa ne daara ji ñëpp a bëgg sant nañ Serigne Saliou bëgg nañ lool ci li Serigne Touba digle ñu teg fa suñu tànk waaw kontaan nañ lool barki Serigne Saliou amuñu àpp waaw dañoo bëgg ndax màggalam gi dafa neex lii maanaam xéewal yi teraanga xeetu bernde ñamu suukar yi barki ki doom yu verte yi waaw non loolu café gi kéemaan la croissant yi barki waaw jërë loo wax ci loolu oh non loolu moom waaw loolu moom beneen affaire la barki Serigne Saliou ndax maanaam li fi xew barki sëñ Béthio amut ginaar nekk ne di ma xool barki Serigne Saliou non non li fi xew moo amut lii maanaam fii ngay ñëw boo fi gëjee dootoog fi gis barki Serigne Saliou yii xeeti ji waaw juillet yu baax yi waaw fataaya yi neem yi gis nga waaw kéemaan la moo tax daal sant nañ ñun waa Tekima TV xam nañ ci dara de waaw sant nañ bu baax a baax a baax ma gis ni da nga kaa ànd ak soxnay daara ji ñu nekk ñoo xamante ni ñoom tubaarkalla macha allah ànd jëfandoo màggal gi dóorandoo ko daanandoo ko mu nekk loo xamante ni lu rafet la tam jafe ci ànd jigéen dañ daan fekk seen ànd ba naan am yenn ñi yenn ñaay mais dépp bañ jógee ci dal bi ba tey benn laa gis waa daara ji def ko loolu ci yarin bi la wala ci daara ji la wala ndimbalu Serigne Touba la. waaw loolu maanaam tawféex la. tawféex gee njëkk. ndax ay soxna yu ànd. mën a bendoo doo dégg ci ñoom. jàppal ak bàyyil loolu tawféexu Serigne Touba da ko mënta weesu. te ànd bi ñun kat lii rek lañu Serigne bi fii rek lañu Serigne bi teg. waaw jëwriñ ji day jiitu mbooloo mi topp ci ginnaawam te looluy dëgg te man la ma sëñ Béthio ma sa wax rek waaw da daan wax ne jëwriñ mooy mbindaanu daara ji te man loolu laa gëm barki Serigne Saliou boo ñëwee da ngay nekk ci besoin waa daara ji te barki Serigne Saliou loolu laa gis soxna yi ni ngeen doxee lii barki sëñ Béthio ku ci gisul sëriñ bi xamoo maanaam xaw ma foo koy mën a gisee fii sëriñ bi rek a fi saf waaw bëgg nañ barki sëriñ Saliou kontaan nañ lool. waaye pareeguma ci yow ndax dafa am keneen koo xamante ni dafa nekk ni sama wet sama loxo càmmoñ faa ma daal koy jox kàddu gi daal koy laaj moom naka la dundee mbégu màggal gi jëri ma mbaa yaa ngi am tawféex tur beeg sant bi. man maay Mouhamed Diallo. Mouhamed Diallo ndaka nga dundee màggal gi mbégte mi. waaw dëgg la man moom wax dëgg yàlla lu ma bëggoon wax yëpp daanaka Mouhamed wax na ko. sama turandoo. man na
daal kontaan daal laa ci gis daal ak mbégte. du ñàkk loo ci saan nag bu ko dagg. waaw parce que xam nga man dama mënul wax te tamit lépp daal lu ñu waroon wax daal wax nañ ko ci tënk daal tënk nañ ko ndax bésu sëñ Touba la ñun moo ñu fi tax a taxaw moo ñu fi tax a maanaam liggéey sëñ Touba rek mooy ñor waaw. ban wàll nga féete woo. waaw man moom soxna Astou yow xam nga wàllu mooy féete sax ndax yow ci. nga universel. waaw yow daal gi nekk universel yaa ngi dama universel maa ngi fépp amoo daal fu may taxaw ak fu may xaaj. amoo ci xaaj ak seen yaa ngi fépp. wallaahi yàlla yaa ngi ca bale ba. maa ngi ci lépp yaa ngi ca baas ba. maa ngi ci lépp yaa ngi ci turum ndox ma. yaa ngi ca raxas ba. sant yàlla rek da ngaa yaa ba fépp. wallaahi noonu macha allah. non yéen moom da ngeen wax moom macha allah rek mooy daal ni gën a dëgër taxawaay bi rek. man loolu la leen di ñaax man. taxawaay bi moom na gën a dëgër rek. maanaam amul bis boo xamante ni na bisu màggal bu ñëwaat ñu ne bii moo gën a bii ñi boo njëkk nga ne bii moo gën a neex te fee ci baas ba maanaam suñu Xaadim ci maanaam waxaat na ko fa ndax nit amul lu dul sa ay maanaam sa ay mbokk doomu adama yu ñëw si yow kese nga jàppale ñu jàppale ñu jël a teg la ci kaw a kaw a kaw te yow it maanaam daal bu mu daal xol bi daal. yéen mel tànk Serigne Touba tayam yu ne day gàcce lu dee bam ñu ngi lay jaajëfal bu baax jëwrin xaaral ñu daal di jox jëwrin Mouhamed mu daal di wax naka lay tëjee ak waa daara ji lan nga leen di soññee. waaw jërëjëfaat Cheikh Béthio moom de xanaa di santaat rek waaw barki kiib Serigne Saliou di santaat tey seereel waa daara ji yëpp ay kàddu jëwrin ak ngañ bay waaw bëgg na ci waa daara ji barki Serigne Saliou daf ma vocal ñetti vocal la ma envoyé di wane ne mbég mi di wane ànd bi waaw di wane Pastef bi ci daara ji waaw barki Serigne Saliou te loolu dama ko naroon seereel waa daara ji waaye gannaaw télé bi ñëw na daa mënta ñàkk ñu wax ko publiquement barki ki Serigne Saliou bég na lool sant na waa daara ji yëpp ci àndin bi ci Pastef bi ci doxalin bi ndax ay soxna ànd dafa yombul te ay coow amul barki Serigne Saliou waaye nag lii nag day àndub Serigne Touba nag seytaane amu ca yoon waaw barki Serigne Saliou amu ca yoon de ànd bi bu leen ko ci xaj-xajal ñun Serigne Touba kese la ñuy dund mooy suñu yitte mooy suñu lépp te sëñ Béthio mënoo koo génne ci Serigne Touba mooy Serigne Touba boo demee ba xam ko nag ba maanaam instauré ko sa bopp waaw da ngay xam ne waaw Serigne Bay lépp nag waaw ba tax na daal sant nañ bég nañ ci ànd bi barki Serigne Saliou rëccuwuma li ma andi waa daara ji ànd ak yéen barki Serigne Saliou sant nañ bu baax a baax bég nañ waaw jërëjëfaat Serigne Saliou Serigne Khadim Thioune suñu wasila suñu lépp yàlla na fi yàgg. amiin kon dañuy daal di ñëw jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñooy soxna yi waa daara ji rek ñu xool ñoom tamit lan la ñuy indi ci màggal gi topp ma ñëw. waa gis nga soxna yi daara yi Touba Malika ñu ngi ni gis nga niñ jonga mawee def seen i hôtesse yu macha allah marhaban bikum dama ci daal di tànn ci benn soxna rek ma daal di koy laaj turam ak santam ak lan la ci daara ji. ñu delloo ziar bu wér. tur beeg sant bi naka la. Tiida Baro madame Dramé. Tiida Baro madame Dramé lan nga ci daara ji. maay jëwriñu soxna yi. yaay jëwriñu soxna yi lan nga gisee daara ji. daara ji bég tey bég la rek nañ ko daan doxalee rek. lan ngeen ko daan doxale jëwriñ ngañ nekkee ni ko daan doxalee noonu rek noonu lañ ko bàyyee ñu koy doxalee noonu rek. comme yan xeet. xeetu bernde rendi bernde lekk naan ba suur def ginaar ñoom mis weeg lépp ci biir. gis naa ko fii muy jaljalaañoo fii foofu kan moo fa jaar. lépp foofu waaw soxna yëpp si jàpp kenn bàyyiwuñu liggéey bi. waaw ñi ñëw gan yeeg ñi bokk ci daara beeg góor ñeeg ñëpp a jàpp ci liggéey bi kon boog kenn mënul lim ne kii def lii kii def lii ñëpp a ci bokk sotti seeg def si la. lan ngay wax soxna waa daara ji. soxna waa daara bi di leen santaat bu baax di leen waxaat ñu namaat suñu Pastef bu baax waaw ndax liggéeyal sëriñ bi moo fi ne yoonu sëñ Touba bi nag am na soññe waaye amul xaare ñun diñ ciy góorgóorlu ñu ngi ñaan nag sëriñ bi gën ñoo kàttanal baax a baax ba bu déwénee ñu am lu kawe suñu njoot. macha allah sa dernier mot lan la. sama dernier moom mooy maa ngi santaat bu baax di santaat sëñ bi sëñ Xaadim Thioune di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw ak jëwriñ gis nga lii moo nekk
Gañ tam ñu ngi koy sant bu baax. mi ngi sant tamit jëwriñ Gañ. di ko ñaanal yàlla defal ko ay xéewal yu mat sëkk. waaw may ko wér ak gudd fan. amiin yaa rabbal barkib sëñ bi. li moo nekk kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu yu jëwriñ Tida dañuy jàll ci beneen jëwriñ beneen soxna ñu laaj ko moom tamit lan la ci daara ji. sob nga nag kii dafa sob de kii sobul yow. loo wax ci nga xam kii kan la de kii. waaw lan la la apporté. mais man lii tey li ma ci naan man damaa jaaxle. ayta. par man ba ma xëyee dama xaw a feebar mais ba ma naanee dama ne cocc. day dindi grippe kii mooy ñoq. ñàkk man liir nag moo ma sonaloon maa ngi naan warga bi warga bal la. déggal lii. ah. kii mooy ayta waa la fi maxi ñoom ñoo ko defar moom mi ci boisson enjoyen bi ñoom ñi ci boisson chuniche bi ñoom ñi ci macaroni bi ñoom ñi ci boisson yi nga xamante ni boisson yu neex la jus de fruits yu naturel doo ko naan di am benn problème warga bi da ngay digérer normal amul estomac laa yor du ma ko naan damay tere nelaw amul insomnie laa naan su ma ko moom laa yor su ma ko naanee du ma nelaw amul li nga xamante ni mooy dama yore ulcère su ma ko naanee damay sonal déedéet warga bu baax la bu légère neex teg ci goût bu extraordinaire boo leen bëggee xam ci warga bi li ci nekk laaj leen ko waxal. maa ci xam dara man tey su ba ma xëyee dama foogoon pharmacie laa demoon. warga bii. ah dañ koy daal di daal di rek séddale ko waa daara. déet bàyyi ñoom ñu ngi koy yemale fi ay kàddu waaw baax na ñu ngi lay yemale fi say kàddu dégg nga sama warga bi bu ko bëgg a laal ma xuloo ak yow dañuy daal di jàll ci keneen moo nekk nii soxna. bu Mbour. waa annexe bu Mbour. léegi nga ñëw ànd ak daara ji fii nii. waaw dama la bëggoon a leeral ci Touba annexe Mbour. ah ca ñëwal. ndax ñun dañu di ay ndaw yoo xam ne dañoo jaar ci daara ji muy Touba Malika. ñu mës a ànd ak waa Touba Malika depuis Dakar. di àndeek ngañ jëwriñ ngañ béy ci liggéey bi mu di ñu tette di ñu dimbali di ñu yërëm. jëwriñ ngañ béy nekk jëwriñ joo xamante ne nii ku xool ci moom rek war a mën a liggéey ba dee. tàggat ñu ci liggéey bi ñu yàlla indi ñu Mbour ñu dëkk Mbour. bu programme amee man dañ ma daan puus sax di ma yóbbu ci yeneen i daara mais du ma bëgg a dem ndax li ma xam ci daaray ngañ béy dama daan xaar bu programme amee. loo xam ci daaray ngañ béy. àndeek ñoom liggéey ba nga xamante ne moom la sëñ bi woote. nag lan. ci liggéeyu teral gan. tette gan yi. ren di berde. ànd ak ñëpp kafre daara yu bari jàmm. ñun nag ñuy xool ci ñoom bay sëñ bi def ñu lim ñu def tey muy man ak jëwriñ Cekka ñu tuddee ñu daaray annexe Touba Malika am joxe lépp ñu nekk fa nag di roñ ci tànki ngañ béy di wax ne dañuy bañ a guddal kàddu yi rek lii da di suñu première édition ñu nit ñu ne nag duñ dem fenn wala ñuy dox fenn dañuy jël ndam li delloo ko ci biir daaray ngañ béy te édition bi mën naa ne ci ñeenti weer lañ ko waaj waaye bu ñu yàlla dimbalee ba ñu fekkee ko déwén ah yaakaar naa affaire bi dina gën a yaatu ndax daara la joo xamante ne dafa juddoo ci daaray Touba Malika te dañ cee fier kontaan ci macha allah di ñaan yàlla defal ñu jàmm yàlla sàmm ànd bi jëmale ñu kanam barki Sëriñ Saliou Mbacke waaw. sa dernier mot mooy lan waaye na nga fexe ba sama warga bi. sama dernier mot kàddu soññe la di soññ sama bopp di soññ mbokk taalibe yi ndax liggéey bi caaxaan yoru ko ay wax yoru ko ay foo yoru ko ñu bëgg rek gën a ànd gën a déggoo gën mën di jëf gën a mën di doxal ba bu bés ñëwatee rek ñu song ko daan ko mën ko teraanga yi di gën a bëri barki Sëriñ Saaliw. moom moo nekkoon ay dernier kàddoom ñu ngi koy daal di jaajëf bu baax moom nga xamante ni mooy soxna Njéeme ñu gis denaata beneen soxna soo xamante ni dama ko gis ci daara ji xaar ñu laaj ko turam après mbaa yaa ngi ci jàmm yaa ngi noos tur beeg sant bi naka la soxna May si tur beeg sant bi soxna May si noo def maa ngi fi yaa ngi ci jàmm bu baax a baax lan nga ci daara ji man jëwrin laa ci daara ji ndeysaan mbokku taalibe laa tamit ci daara ji ndeysaan waaw léegi noo gisee daara Touba Malika xanaa neex rek wax dëgg yàlla di sant rek di ñaanal suñu sëriñ bi sëriñ Xaadim Cuun mu yàgg fi lool te gën a wér lu mu fiy gën a yàgg muy neex waaw di ñaanal sama jëwrin ji fi nekkatul muy sama première màggal boo xam ne nii mu manqué ma torop sama xarit sama lépp kooku kan la muy jëwrin Ngañ di ko ñaanal nag la ma uti yàlla na ko suñu borom defal amiin darajee Seydina Muhammad yàlla saxal fi soxna yi mu gën a yaatu lool xol yi gën a dëggu
ànd bi gën a yaatu ndax amuñu lu dul sëriñ bi tey bu ñu egsee fii sëriñ bee ñu tette waaye jëwriñ teg nañu loxo de tey bu ñu yoree xol yi ñu yor bay mën a gisante di kafakaree yàlla ak moom a tax amaana buñ ko xamul woon du ñu mel nii ndax bëri na daara yoo xamante ne nii li am ci Touba Malika amul fenn di santaan nag bu wér di ñaanalaat soxna si di ñaanalaat soxna yëpp di ñaanal suñu yaay yi tamit yàgg fi lool te gën a wér waaw màggal gi moom bu ñëw nga ne bi ya daak màggal ren gi nag dafa validé wax dëgg yàlla dafa validé neex na trop waaw man de absence am gis naa ko trop billaay wallaay taalaay kaf geeg ree bi conseil bi lépp jóg leen def lii jóg leen def lii jóg leen def lii waaye nag ñuy santaat comme que sëriñ bi teg nañu loxo ba bés bi àgg ak jàmm ak salaam di ñaanal soxna ma mi nag yàlla gën ko fee saxal ndax yor mbooloo dafa metti surtout ay jigéen waaye nag na gën a yor xolu muñ taxawaay bi gën a yàgg maa ngi santaat bu wér. ok moom tamit ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax. soxna si ñu ngi lay ziar. delloo ziar. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. tur beeg sant bi naka la. waaw maa ngi tudd Soxna Mami Seck. lan nga ci daara ji. waaw maa ngi soxna si jëwriñ ngañ béy. waaw di sant bu baax di ziar waa daara ji yëpp. waaw tey wax rek jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Khadim Thioune sunu sang bi yàlla na fi yàgg lool te wér. waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax. waaw di sant waa daara ji soxna yeeg ñëpp. waaw gis naa ànd bi ak taxawaay bi. waaw mu nekk loo xam ne de maa ngi ci sant Serigne Touba bu baax ndax dama naan Serigne Touba ndamal nañu bu baax a baax ci ni màggal gi demee. waaw ànd bi jëf ji nangu gi waaw mu doon lu yéeme nag lu kéemaane di ci sant nag Serigne Touba bu baax tey ñaanal jëwriñ ngañ béy nga xam ne mu ngi sama borom kër. waaw am yoon wu gàtt wu mu dem rek dénk ma liggéey bi ma di ko doxal ngeen àndee ko ak man soxna yi ndax mënoon nañ maa xeeb wala lu ñuy def kat ñu ne nañ def buñ ko tàggu waaye lu ci waaye di def dina ne ma soxna Mami nu ñuy def loolu nag mu am fu mu ma jëlee. waaw te di santaat rek di wax yàlla nañu sëriñ bi gën a kàttanal yàlla nañu sëriñ bi gën a taxaw waaw di siyaar suñu yaay yi di siyaar jëwriñ Mouhamed Ndaw boobaak léegi mu ngeeg ñun ci liggéey bi waaw nu mu rafete rek lu ma ko wax rek mu ne ma ay ca nañ ko doxale waaw te mënoon na ne ma kat moom sama jëwriñ la waaye daa jël lépp jébbal ma ko ma di ko ñaanal rek moom it yàlla na ko sëriñ bi gën a teg loxo waaw di ñaanal borom kër gi Pa ay dara di ko ñaanal bu baax ndax day kilifa gu jaboote ñëpp waaw boobaak léegi bi ñuy waaj màggal gi boobaak léegi saa su ne ñu ngi déggante téléphone waaw mu may wax ci wàllum ndox mi fexe na ba dara manqué wu taxaw nañu comme ni jëwriñ daan taxawoo mook suñu yaay soxna kodd ñu ngi koy ñaanal moom itam yàlla yàggal ko fi bàyyi ko suñu kanam ci barki Serigne Saliou waaw di sant yi sama yaay yi ci ginnaaw boobaak léegi ñu ngi ànd ak ñun ak màggal gi di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex. waaw gis nga lii moo nekk li nga xamante ni mooy kàddu soxna Mami faaw ñu xool suñu yaay ba xam ñoom tamit lan lañuy yan kàddu la ñuy ci sànni ci màggal gi maman ñu ngi lay ziar. noo def yaa ngi ci jàmm lan nga ci màggal. Mami Seck mi yaayam xaritam laa moom moo ma fi indi man daluma fii mais li tax ma fii ñëw dama am ci ñoom cof mënut a wax. mënoo wax waaye dangaa sañse dama bëgg nit ñi gis sa sañse wala sa oor yi nga ñëw wan mama dangay wàcce loxo bi nag. sama doom ji lay sant di ko gërëm ndax fu ma gis botu yaay la may xoolee mu yemale maag yaayam cofel googu moo ma indi ci daara ji maag ñoom nag ñoo bokk sëriñ mais fii du sama dal li tax ma fii ñëw dafa yaru am teggin jëkkëram teg ma sama place maa ngi koy sant di ko gërëm yal na xéewal yi yokku màggal gi dara manqué wul macha allah barki Serigne Saliou. waaw gis nga maman bi moom lii la wax kàddu yi la yëkkat ci nga xamante ni moo di Mami waaye dañuy xool suñu beneen yaay maman ambiance mu wax ñi nan la dundee màggal gi maman ñu ngi lay ziar. delloo ziar sama doom. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant alhamdulilah. tur beeg sant bi naka la. Ndey su fi Sàmb lañ koy wax. dégg nga loolu. laa wax te ba doyul ma dolli. lan nga wax ci màggal gi ak lan nga gis ci dal bi. màggal gi validé rek tubaarikàlla di nuyu sama doom yi fi nekk ñoom ñëpp a baax tubaarikàlla
ba ma ñëwee ba tey tàyyiwuñ ci man maa ngi añ maa ngi reer maa ngi ndékki boisson dara manqué wu tubaarikàlla di gërëm nag sama goro bi tubaarikàlla ngañ beey waaw waaw kooku moom géej la ñëppay tànk te du jeex kooku su may wax ci moom yooyu ma dëpp sa micro da ngay sonn sa caméraman sonn kooku macha allah laf cat di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér yàlla may ko xéewal gu saawaan baawaan ci barke yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam yàlla wax di gërëm nag Mami Seck sama doom ji tubaarikàlla ndax nag daf maa fonk xam may kan respecté ma bëgg ma su ma respecté wul woon ñii toog duñ ma respecté yaay loo bëgg yaay looy lekk yaay looy naan rek ma mori ma du ndaam yal na la yàlla defal jàmm li ngay jeex ci béyeen yal na nga ko for ci barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam yow ak say naataango yu toog li da laa wax. man sama bi damay kontaan ak yonent bi man maman bii rek laay wër mais dafa am loo xamante ni jëwriñ dama ko yóbbante ci yéen muy bis bu ni mu toll ak day bis bi ni mu toll mu jël ko tuddee la ko yaa xale depuis 6 ans ba tey lan ngay wax ci bis bu rëy boobu mu leen tuddee. xalaa am contentement tubaarikàlla bég ci lool te bettu ma it tuddee bi ma ko tuddee bettu ma tubaarikàlla ndax ngañ du def lu ma yëgul du wax lu ma yëgul tubaarikàlla kon su jëlee bis bu toll nii jagle ma ko man ak samay doom damay santaat yàlla rek xam ne dafa delloo mbatt rek ca mboy mboy ga tubaarikàlla di gërëm nag jawriñ bee tubaarikàlla ak Mouhamed mais ak képp ku fi toog rek ndax su ma waxee rek damay juum su ma waxee. ma gis xale yi dañoo am jom lool tur bi ñu leen tuddee ñu mérité ko lool engagé wu waañ bi di def di dindi nga ma bëgg nga limal ma turu xale yooyu ñan ak ñan la. kenn ki daal ñu ngi koy wax Marème Mbaye Binta Seck Khady Ndaak waaw ñoom ñoo fi nekk ak Ami ak Fat Samb ñoom lañ ko tuddee Ma Awa ak Awa Saw ak Fatou Mbaye ñoom ñoo nekk ci waañ bi di yëngal gësam ñoom lañ tuddee bis bi ñoom ñooy togg yi day waari fii nii macha allah marhaban waaye maman lan ngay wax ci suñu nga xamante ni mi ngi tukkal jamono man dama ba moom li nga jooy maa ko xam yaa ma ci njëkk a ñaax. gis nga bii dama koo gis ak nërmeelu ndax tubaarikàlla macha allah kii ñu naan ko ayta man daf maa yéem dama ko naan samay bët ne xuleet lii da laa wax ma ànd ak sawarte gis ngeen ma dem ba tey ni may bag-bagee kii fa laa ko yemale lii da laa wax. kon ñu koy daal di kontaane bu baax mu nekk sama maman préférée sama maman xool kii man maa ko bëgg sama bopp di ko topp ba faaw na di ko ñaanal yàlla déwén buy ñëwaat fii yàlla na nekk mu jugee Màkka ñu ànd ko fii nii ak mboolem mu jule mi fi nekk yàlla yokk daara ji defal leen tawfeex ak taysiir maa ngi di wax avec asta mu sëriñ soxna mu sëriñ Saliou rek fii dara du yomb mu tekk ma TV mais dama fàtte sama caméraman bu yanj bi macha allah ñu naan maman Matou mën li muy def xam ko am modeste teg ci baax maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax image bu leer rek moom la ayta boo leeree fii ba nit ñi mën laa xool di la bëgg maman Matou moo fa jaar yow ayta xam nga bu baax li ma lay wax defoo ayta sax xam na ne moom yaa ngi koy leeral ba mu leer kon donc dama lay bëggee bu baax di bëggee ki nga xamante ni moom mooy Kra aussi sama technicien bi lu fi rafet moom la lu fi jekk moom la du ma fàtte sama père formateur ki nga xamante ni moo di Jibi Ngom borom Mbour maa ngi koy bëggee lu bari di siyaar sama sponsor du ma ci taay maa ngi bëggee ki nga xamante ni moo di Mouhamed ñu naan ko Nabi Chanta mi ngi nekk fi nga xamante ni moo di Colobane moom mi ngi dekk ki nga xamante ni moom mooy jaay tissu yu rafet yi ak prêt-à-porter yu rafet yi maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax mais kenn du sama bijouterie bi da baax mi ci pétin seen maa ngi koy bëggee bu baax lu ma takk mu rafet moom la mais kenn tamit du sama tailleur bi ma génne fii mi am dañ ko fii suma bëgg noonu jot moom la xale bi nga xamante ni sujet dafa damu ci loxo bi day gëmm sax di dagg li may dagg te teewul day rafet day jonga ma nga koy sol di belli ñëpp di la bëgg maa ngi koy bëggee bu baax mi ngi Kër Massar nag fi nga xamante ni mooy tribunal Kër Massar bi en face moom la jàkkaarloo du ma fàtte ki nga xamante ni mooy borom restaurant bi Mariam Sarr au gris mi ngi nekk Guédiawaye école 17 borom yi safi ceeb ginaar yaasa maafe dama ko bëgg sama xol dama koy lim faaw ma lim ko maa ngi koy bëggee bu baax di bëggee ki nga xamante ne mooy Mounas borom HLM borom jeeg topp ma war na lu baax ku ko topp di nga gis yu baax yëpp da koy jaay su ma waxee damay jum waaye foofu laa koy daal di yemal ak Ayta wàlle fi mex oh te ngeen dégg dëgg wàlle fi mex